et la beauty, Malaysia Yumu, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi. yéenekaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye. jërë ngeen jëf koppar yi réew mi war a doxe déwén di loi de finance 2023 l'observateur nee nañu ñetti téeméeri milliards ak juróom-ñett fukk la ñu ci beggandil ngir wàllu kaaraange mu di contrôle ak maintien ordre ubbil yéenekaay bi ci ñetti téeméeri milliards ak juróom-ñett fukk yooyee ñaari téeméeri milliards ak juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar gendarmerie la jëm ngir dollil ko doole ba mu mën a yokk surveillance gi escadron gendarmerie yi tollu jamono ji ci fanweeri escadron ak juróom-ñaar yéenekaay bi nee nañu namm nañu ko yokk ba mu toll ci juróom fukk ci xaalis boobeet mu di budget bi l'observateur nee nañu dana ci am téeméeri milliards ak ñett yu jëm ci police ngir wàllu kaaraange ak askan wi kaaraange ak jàmm ci déndub Afrique bi ndaje mi ñu ciy def ci Ndakaaru di forum paix et sécurité en Afrique soleil national mi ngi ñuy xamal ne tey jii ci lañ ko ubbi ci Ndakaaru ñaari fan yàlla yoo xam ne ay kilifa yu mag ci àdduna bi danañu daje ca centre conférence Abdou Diouf ba ca jam ñaajo ngir xalaat ak xeltu ci nees di def ba saxal ak kaaraange ak jàmm ci Afrique bu weesoo président national di Macky Sall soleil national nee nañu ñoo ngi séentu ca ndaje ma njiit réew bu Angola di ca séentu njiit réew bu Cap-Vert ak njiit réewum Guinée Bissau journal L'As xëy feelu ko xëyee moom it ubbiteeg forum international de Dakar ci wàllu paix ak sécurité yéenekaay bi tënk ko ci ne Ndakaaru fi la ñuy daje ngir teg fii pexe yi ñu mën a xeexe ak terroriste yi honorable député Abdoulaye Diagne mooy ki direct news xëy di waxtaanal ci ndaje moomee ñuy xëyee tey ji ci Ndakaaru député Abdoulaye Diagne mi ngi leen di xamal ne sens la ci Afrique bi Macky Sall jiite Union africaine ndax bari na ci continent africain bi ay réew yu fi tumuranke woonu kaaraange Macky Sall def na ci ngóora moom Macky Sall mi ngi ciy ñaaxu le vrai journal moo ko bind ba dañoo xamal ne vrai problème am jamono ji moom Macky Sall moo di askan wi nekk ci coono tey séentu ku leen ko saafaral nu mu gën a gaawe bokk na ci ay problème am moom Macky Sall fant siroog tibbante tànk fippu gu am ci biir coalition bii di Benno Bokk Yaakaar problème bi ko gën a sëkkatal nag moo ñi taxaw fatt ko fattal ko fépp ngir bañ wax waxi troisième mandat bari na ci ñun responsable yoo xam ne ñoo ngi naan Macky Sall dafa war a def troisième mandat bu ñu bëggee Macky Sall nañu koy xelal lu koy jariñ mbaa luy jariñ réew mi moo gën di topp suñu intérêt bopp Moustapha Kane moo wax loolee ci journal L'Info moo fi newoon chef de cabinet bu Macky Sall moo newoon nit directeur général bu ASEPEX Moustapha Kane àndul ci waxi troisième mandat noone la ko yéenekaay bi far bindee ci xëtamu njëkk élection présidentielle yu 2024 yi procureur kéré yi ba woon di Alioune Ndao candidat la ci mi ngi ko waxee ci journal L'Info yëral xët mu njëkku yéenekaay bi procureur Alioune Ndao ma nga cee dolli ne damay sàkku gentiment ci sama frère Antoine Diome ministre intérieur mu jox ma sama récépissé bu ñu ñaar ak ñett dégg lu jëm ci traque des biens mal acquis di topp gi ñu fi doon toppee ñenn ñi teranga ju lewul moom procureur Alioune Ndao wax na ci lu rëy ndax nee na waa Les Échos président Macky Sall moo ma ne naa ci génne Abdoulaye Baldé mu ne it bi ñu falee maître Sidiki Kaba def ko ministre de la justice ca la ñu xamee njoxtu jàpp ne gaañi li ñu bëgg moo di doxe fi dakkal mbirum traque des biens mal acquis mi ngi xamleet ne li ñu naan ba ñu koy dàq message di SMS la ñu ko yónnee dàqe ko ca procureur kéré yi ba woon di Alioune Ndao nee na demeewul noone kenn dàq ko ci message premier ministre bu Sénégal di Amadou Ba nee na pare na ngir dem assemblée nationale defi déclaration politique générale xibaar baa ngi ci l'observateur source nañu moom Amadou Ba premier ministre du Sénégal bu doon dem ci assemblée nationale di defi déclaration politique générale it du fa wéet ndax waa Benno Bokk Yaakaar taxaw nañu ngir taxaw ko ci bépp boor ci beneen boor ñu wax ci scandale bi ñu journal L'Info nañu moo am ci cadre APR yu jigéen yi ubbil yéenekaay bi Aram Seck Astou Thiam Diégui Diop Fall ministre Mariama Sarr ak Elisabeth Bari di ay cadre ci APR seenub dara ngi yàqu ci réew mi ndax plateforme des femmes cadre APR nee nañu dañoo dem gise ji ak benn ministre bu nekk ci gouvernement bi ba audience ba jeexe ministre ba yëkkati juróomi million jox leen ngir plateforme bi ñoom juróomi jigéen ñi ñu paccoo xaalis ba ku boot bukki xaj baw la journal Tribune ak enquête Karim Wade ak i mbiram bokk nañu ci yéen xëy seen xëtu njëkk moom Karim Wade lu tax mu ne du dégg waxi amnistie bañ ba tëdd ca naaj wa enquête dina kay mi ngi ñu koy wax di ñu jàngatal li waral ba kii di Karim Wade barakewu La Tribune nañu ak lu mu barakewu du tee li muy bañ moom dana ko def faaw dana demander ab amnistie ndax li mu bëgg mënut a nekk mu di ñu réviser ab procès ubbiwaat ko di ca nekk di layoo ko lam-lame loolee bu dee amit ku gàttu fan du ko fekke Tribune mi ngi ñu xamalit ne ba léegi amul wenn këyit woo xam ne moom Karim Wade ay awakam dugal nañu ko ngir révision procès te buñ doon dem ba di ko defit loolee moom mënu caa ñàkk lu mën a ñàkk dëgg moo xew démb ca jàkkay Karage ci Amitié 3 fii ci Ndakaaru La Tribune di ñu ko nittali di ñu wax ne dañ fa doon amal ab assemblée générale ngir doon waxtaane gestion jàkka ji mu di anam yi ñu war a doxalee jàkka ji waaye ci ay kurpañante ci la yu fi mujj ci biir jàkka ji nag ne ñaari imaam ya fa nekk seeni farandoo ñoo fa doon intifada. NCA Assurance, Gambrendi et la Beauty, Malaysia Yumu ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi. ñu àndoon ci ak Mamadou Mohamed Ndiaye di am mbégte dalalaat ko ci